températures sont comprises entre 40 et 42 degrés, surtout sur l'axe Matam, Podor, Tambacounda et Kolda. Maintien de la fraîcheur sur le... aduna ñu boole fi bokku réew bu mel ni géew ñu di doole yaa ñu fi ñi dañoo am ba sax ñu beew ñi ni yaakaar ci yeneeni réew waaye waxul tax nag ñuy xuloo ak naayoo aduna ñu boole fi bokku réew bu mel ni géew may won da xale bu ndaw la bok waraguma tam mus ko ni suma fayon and ak mom tax suma joxe mom dafa am place man na am place ku nekk da ngay tok sa place bu ngone ñu tax ñu mais des fois ñu ni togal dañ ko nan tay reew bu salam wuro wacc joxe ta jëwuma dañ ko nan tay mom reew bu mu ne même bu ma ñibé na ko nek da xam na yu reew bu yag ni ci na ci ligéy yar ma ci ligéy ligéy la fa presque bobu ma ngi am ay 11 ans 12 ans ngay bon sét ñu wax sa l'hôtel ci la fess rek bala may paré fokk 10 heures jot parce que da ngay nekk def ba mu baax ak rafetay bu ñu tam organisé bi moy attrait client yi wa ci ñu dina gis dara dina gis sax ku romb na lu won jënd mais bu gisé ñu ko organisé ñu rafeté rek ay taxam jënd dañu bëri njaboot ko wala ñu ko bawdes au delà du cœur wala bokk ci town war nañu jëm